abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. alxalbul mayit nag buñ ko waxee mooy xol boo xamante ni borom xol boobu ak ngëm yàlla nekkul ci mooy xolub yéefar mooy alxalbul mayit. nit ki bu fekkente ni dafa am xalbul mayit mooy xol boo xamante ni dafa dee boo jëloon yi jeexintal yépp daal koy teg ci kanamam du jeexintal dara fi moom. xol bu dee boobu léegi-léegi dana dem ba day wow kong comme xeer ni muy woowee wala sax mu àgg ci gën a wow li nga xamante ni maanaam mooy xeer ndax borom bi subhanahu wa taala misaal na ci banu israil ñu mel noonu mu ni ñoom de seen xol yi dafa wow kong ba tax moo gën a wow li nga xamante ni mooy doj summa qashat qulubukum min baadi dalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu xaswa ndax doj boog léegi-léegi dana wadd dana sippiku te dara du waral wadd googu mu wadd lu may ak ragal borom bi subhanahu wa taala wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah léegi-léegi doj dana wadd te wadd boobu muy wadd dara sababut ko lu may ak ragal borom bi subhanahu wa taala. xol bi ko ñetteel mooy alqalbu saqim mooy xol boo xamante ni borom dafa feebar borom xol bi ay shahawaat moo ko sonal ak ay shubuhaat mooy yu lënt yi bari waane nit koo xamante ni moo ngi taxawee mbir di ko amal dara bàyyiwul ko ci mbir moom muy amal lu may lënt kese moo ko bàyyi ci mbir moom la. ashubahaat mooy ñi nga xamante ni seen xol dafa tawat borom bi subhanahu wa taala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa soxna yi buñ dee wax ak góor ñi buñ di damm seen kàddu ndax kat loolu mën na tax ñi nga xamante ni seen xol dafa amee feebar ñu daal leen xemmem fala taxdaxna bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad loolu mooy alqalbu shaqim boo xamante ni dafa am shahawaat wala mu am li nga xamante ni mooy shubuhaat léegi-léegi doomu aadama bi danay def bàkkaar di nuur ci bàkkaar boobu muy def ba bàkkaar bi bari lool ba da ko yubbee xolam dafay dem ba dafay ñuul kukk comme li alquran wax kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun ñetti xeetu xol yooyu mooy xol yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala tudd na ko ci alquran bi si njëkk mooy alqalbul salim bi ko ñaareel mooy alqalbul mayit mooy xol boo xamante ni borom dafa dee bi ko ñetteel mooy alqalbu saqim mooy xol boo xamante ni dafa feebar te loolu mooy dal ñu bari ci jullit ñi. yan mooy xeetu tawati xol yi bokk na ci xeetu tawat yi nga xamante ni dafay dal xol lu ñuy wax lahwul qalb mooy xol boo xamante ni dafa fabbeeku kooku mooy lahwul qalb feebar la boo xamante ni dafay dal xol kon li borom bi subhanahu wa taala wax ni nit ñi day xisaab bi ñu leen war a xisaab jigéen na lool waaye ànd ak loolu yëpp ñoom ñoo ngi ci sàggante su dara dikkee sax bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala ci ay waar yu demee noonu duñ ko diglu lu may bu fekkente ni dañoo nekk ci ay caaxaan ñooñu seeni xol moo fàbbeeku iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin muridun maa yatihim min dikrin min rabbihim muhdathin illa stamauhu wa hum yalabun laahiyatan qulubuhum seeni xol dafa fàbbeeku
kon xol bu fàbbeeku tawat la bu bokk ci tawat yi nga xamante ni dafay dal xol. bokk na ci feebar yi nga xamante ni dafay dal xol li ñuy wax alqalbul mahmuur, mooy xol boo xamante ni des koo muur. bokk na ci tamit feebar yi nga xamante ni dafay dal xol lu ñuy wax alqalbul munkir, xol boo xamante ni dafay def li ñuy wax fakk. loolu la alquran di wax ni fa alladina la yuminuuna bil axira qulubuhum munkira wa hum mustakbiruun. ba tey bokk na ci feebar yi nga xamante ni itam dafay dal xol feebar bi ñuy wax ismijaj, mooy ñi nga xamante ni bu ñu déggee turu borom bi subhanahu wa taala wala lu jëm ci borom bi subhanahu wa taala seen xol bi dafay def li ñuy wax inqibaat, dafay ngëbbu, duñu sawar ci dara ci li ngay wax te duñ ci bëgg a diglu dara. waaye saa soo waxee leneen lu bukkut ak borom bi subhanahu wa taala lu jëm ci mbiru àddina loo xamante ni am na wàccuwaay ci seen xol, bu ko defee nag da ngay gis ni dañuy ubbeeku ñëpp di la diglu, di la jige ba bu ñu yoree dara sax attan nañ la kaa jox ngir loolu ngay wax te mu nekk loo xamante ni daf leen a neex. xol boobu la ñuy wax ismijaj. loolu la alquran di melal ni wa ida dukira allahu wahdahu tma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. boo tuddee yàlla akub yonenteem seen xol bi dafay ngëbu, waaye boo tuddee leneen lu bokkut ak ñoom rek bu ko defee ñu daal di tàmbalee bëgg. bokk na ci feebar yi nga xamante ni dafay dal xol tamit li ñuy wax al qalbul murtaab. qalbul murtaab mooy xol boo xamante ni dafay sikk sàkka. xol boobu mooy xolu naafeq yi, bari woon na lool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xamante ni dañ doon dugg ci diine di feeñal ak ngëm ci kaw, waaye ci dëgg-dëgg ak ngëm nekkul ci ñoom. ba tey borom bi subhanahu wa taala melal na xeetu xol yooyu nga xamante ni dañuy def li nga xamante ni mooy sikk sàkka. mu ni wartaabat qulubuhum fa hum fi raybihim yataraddaduun. xol yooyu nga xamante ni dafay sikk sàkka mooy xolu naafeq yi. waaye xol ñi nga xamante ni ñoo gëm borom bi subhanahu wa taala xol yooyu duñu sikk sàkka ci dara. innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. ñi nga xamante ni dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala seen xol du sikk sàkk ci dara. saa soo andee wax ñoo xam ne wax ji ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko, wala ñu xam ne wax ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, dafay ñëw rek ñu daal koy gëm fa changé, du am lenn loo xamante ni danañ ci nekk di sikk sàkka. am na itam ci xeetu feebar yi nga xamante ni dafay dal xol, xol boo xamante ni dafa daggatoo, xol boo xamante ni boo ko mënoon a gis daanaka da nga naan xol bi day len ca jaar na fu ne ci moom. loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ni laa yazaalu bunyaanuhum alladi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqattaa qulubuhum wallahu alimun hakim. kon xol bokk na ci feebari xol mooy xol boo xamante ni dafa daggatoo. am na ci xeetu xol yi xol yoo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo leen di dëddale ak yoonu njub, moo leen di dëddale ak siraatal mustaqim. lu baax bu jaaree nii ñoom neneen la ñuy jaar, duñ bëgg a tax dégg lu baax. nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf leen dëddale ak lu baax. loolu tamit ci feebar yi nga xamante ni dafay dal xol ci la bokk. nga xam ni ñooñu nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf leen dëddale ak lu baax, ñooñu dañuy rëy rëylu. amul benn kiimtaan boo xamante ni ci kiimtaanu yàlla yi danañ ko gis di ko gëm,
moo xam asamaan yi la wala suuf yi wala géej gi yooyu yëpp a ci yam amul dara loo xamante ni dana leen yéem ba ñu gëm ko. ñoom ñooñu bu ñu gisee yoonu njub duñ ko jàppee muy yoon te bu ñu gisee yoon boo xamante ni yoonu ndëngte la ak yoonu réer ak yoonu bew ñu daat koy jàppee muy yoon wa. wala alquran di wax naan sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ardi bi gayri alxaq wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha wa in yaraw sabila alrushdi la yattaxisuuhu sabila wa in yaraw sabila alxayyi yattaxisuuhu sabila. ba tey bokk na ci xeetu feebar yi nga xamante ni dafay dal xol li ñuy wax alqalbul ama xol boo xamante ni dafa gumba. am na xol yoo xamante ni dañoo gumba ba tey borom bi subhanahu wa taala melal na ko ci alquran ni fa innaha la taxmal absar walakin taxmal qulubu allati fi sudur maanaam ñoom day dañuy bët de du gumba waaye xol mooy gumba da ko waxee noonu sax waaye bët dana gumba waaye xol bu gis moo ëpp fuufi ndoole bët boo xamante ni dafay gis ndax bu fekkente ni bët moo gisul ci lu jëm ci mbiru jaamu yàlla manul yàqal doomu aadama bi dara ndax ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xamante ni dañoo gumba woon te dara la leen yàqalul ku mel ni Ibnu Abbas. kon bokk na ci feebar yi nga xamante ni dafay dal xol mooy alqalbul a'ma mooy xol boo xamante ni dafa gumba. ba tey tamit bokk na ci feebar yi dal xol feebar boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala mooy xombe xolub doomu aadama bi loolu la alquran di wax ni afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubi aqfaluha borom bi subhanahu wa taala aqfal la wax ay xomb te yaakaar naa ne xol boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko tëj dana jafe ubbi lool. am na itam ci xeetu feebar yi nga xamante ni dafay dal xol boo xamante ni dafa sàggan ba tey borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci alquran ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafiluun mooy borom xol yi nga xamante ni borom xol yooyu dañu sàggan. yan feebar moo tax doomu aadama bi di mën a amee tawatu xol yooyu nga xamante ni daf koy dal bokk na ci feebar yi nga xamante ni dafay waral tawatu xol mooy bakkaar bu ndaw bi ak bu mag bi ñoo ci yam bu mu ci mën a doon rek dafay waral li nga xamante ni mooy tawatu xol te tawatu xol yi ñu tudd yépp dafay ñot di jëme ko ci alqalbul mayit ci xol bu dee te xol bu dee boromam mooy koo xamante ni ak ngëm yàlla nekkul ci moom. bakkaar dafay waral feebaru xol moo xam bu ndaw bi moo xam bu mag bi ndax bu ñu xoolee suñu maam Ibrahim alayhi salaam ak Iblis laanatullah ñoom ñaan ñëpp li leen dal benn bakkaar rek moo leen ko yóbbee ndax suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam borom bi subhanahu wa taala def ni ko woon bul def mu daal di def Iblis laanatullah yàlla ni ko defal mu bañ nga xam ni Iblis li ko yóbbee li ko dal nii yépp du lenn lu may benn bàkkaar boo xamante ni defoon na ko mooy borom bi subhanahu wa taala ni ko su jootalal aadam mu bañ di rëy rëylu ba loolu moo ko teg lii ko dal nii yépp suñu maam Ibrahim nag ba mu defee la ko borom bi subhanahu wa taala tere woon dafa deltu daal di tuubaat borom bi subhanahu wa taala daal koy jéggal kon bàkkaar bokk na ci lii waral feebar yi nga xamante ni dafay dal xol bokk na ci lii waral feebar yi dal xol tamit kañaan dafay tax xolu doomu aadama bi daal di amee tawat kañaan nag néew na lool ku mu nekkul ci moom bari na nit ñoo xamante ni dañoo mel ni ku kañaanul waaye ci dëgg-dëgg lu ñu war a kañaani nit moo nekkagul ci ñoom waaye nit ki bu fekkente ni yaa ngi moom yéen a doon ànd suba ngoon tolloo lépp mu jekki-jekki rek romb la wif boo maytuwul bu la yàlla dimbaliwul rek kañaan dana daal dugg ci foofu
moo tax Xasanul Basri mas nañ koo laaj ni ko ndax jullit daña kañaan mu ne xalaat leen mbokki Seydina Yusuf alayhi salaam ñi nga xamante ni kañaan moo taxoon ñu jàpp seen rakk ji di Yusuf alayhi salaam bëggoon koo rey kenn si ñoom daal di bañ a d'accord rey gi nga xamante ni moom lañ bëggoon a rey Yusuf ba fexe mañ mujjee mooy sànni ko ci teen bi ba niñ ko mujjee jaaye ku ñuy wax Malik ibnu Daara. kañaan moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na benn waay joo xamante ni ci nitu àjjana yi la bokk te bi ñu gëstoo ay mbiram seet nañ ne li mu rawee saxaaba yi du lenn lu may ñàkk kañaan. dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak i saxaabaam daan ni mbedd mi day nituk àjjana dana fi pëllee benn waay daal di pëll ba na xëyaatee suba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko même waa ji génnoon démb moo ñëwaat ñu xëyaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko même waa jooju daal di génnaat ku ñu wax Abdullah ibnu Omar ibnu al-As ani waa ji de moom naa taxaw moom xool ba xam lan la ñu ëppale ba tax moom mu nekk nituk àjjana daal dem ci waa ji daal ni ko man de sama kër dama fa xaw a am problème bañ génne woon ma bëggoon rek nga dimbalee ma pour ma nekk fi lu tolloog durant 3 jours bi nga xamante ni Abdullah ibnu Omar ibnu al-As nekk naag waajooyu lu toll ci ñetti fan Abdullah ibnu Omar moo ngi koy seetlu waaye Abdullah ibnu Omar ibnu al-As seetlu na ni waa ji deful benn jaamu yàlla boo xamante ni saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defuñu ko seetlu na ni sax waa ji xiyaamul layli sax waa ji daanaka taxu koy fonk xanaa dina bàyyi xel ni waa ji bu jugee guddi léegi-léegi dana ko dégg waa ji di tudd ay turu yàlla bi ñu demee ba Abdullah ibnu Omar ibnu al-As di ñibbi waa ji di ko gunge di dem ba si yàgg Abdullah ibnu Omar ibnu al-As ni ko yow amoo lenn ci xeetu jaamu yàlla yi looy def loo xamante ni yaa ngi koy nëbb waa ji ni ko déedéet mu ne ko jaamu yàlla yi ngay def rek ngay def waa ji ni ko waaw bi ko Abdullah ibnu Omar ibnu al-As waxaatee loolu ci la waa ji xaw a xalaat tuuti daal ni ah kay man daal bala maa tëdd sag guddi danaa vérifier sama xool ba xam ëmbal naa fi kenn ak kañaan wala déet waaye saa su ma xoolee rek damay gis ni ëmbaluma benn doomu aadama kañaan Abdullah ibnu Omar ibnu al-As ni ko waaw kay kon kay yow lii nga ñu rawe ndax nit mën na di julli mën na di woor waaye mu ñàkk kañaan loolu moo jafe ci doomu aadama bi kañaan moomu nag bu fekkente ni doomu aadama bi daf koo am di ko fésal di ko feeñal bu boobaa daf ci am bakkaar waaye bu fekkente ni kañaan mooy ci moom waaye moom kat kañaan bi sax metti na ko ba bu ko sañoon daf koy dindi tey feeñalu ko fenn kañaan boobu noonu tiyaaba la ci amee insha allahu taala kon ñàkk kañaan mën na waral ci mën na tax doomu aadama bi bokk ci nitu àjjana yi léegi nag nan la nit ki mën a def ba mën a mucc ci xeetu feebar yooyu ba feebaram daal di xolam daal di mucc ci xeetu feebar yooyu yëpp bokk na ci li tax doomu aadama bi xolam du amee benn feebar mooy mu am pas-pas boo xamante ni pas-pas bu mucc la nit ki am pas-pas bu mucc dana tax pas-pas bu set wecc dana tax xolam nekk alqalbu salim bokk na ci lii tax tamit xolam nekk xol bu mucc mooy at tawxidu rububiya at tawxidu rububiya mooy mu gëm borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo ko bind te mu gëm ni borom bi subhanahu wa taala mi ko bind moo ko moom te mooy doxal ay mbiram ak itam at tawxidul uluhiya mooy mu gëm yàlla mi ko bind mu xam ni itam yàlla moo ko bind xam ni yàlla mooy doxal mbiram waaye mu bañ a jaamu ci li feeñ ak li nëbbu kenn kudul borom bi subhanahu wa taala mu bañ a yaakaar kudul borom bi subhanahu wa taala waaye mu bañ a ragal kudul borom bi subhanahu wa taala bu bokkut ak ragal gi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf ko mooñaaleeg nit mu jàpp ni itam amul kenn ku ko mën a musal ci dara kudul borom bi subhanahu wa taala ndax mbokk yi xol balaa mën a dund dëgg-dëgg ak xol ci li muy dundee dëgg-dëgg maanaam mooy at tawxid
nit ki bu amee tawxiid bu ko borom bi subhanahu wa taala dogalee ci moom natt day xam ni ki ko teg natt bi moo ko gën a yërëm sax ñaari waajuram te dana xam ni natt bi mu dal ko moo gën ci moom mu bañan koy dal. bokk na lii tax tamit nit ki am alqalbu salim mooy muy wattandiku lépp loo xamante ni dafay wàññi imaanam. nit ki bu fekkente ni dafay wattandiku lépp loo xamante ni dafay wàññi imaanam dana tax mu mën a am li nga xamante ni mooy alqalbu salim. ndax kat xol dañoo wax ni li tax ñu tuddee ko xol alqalbu mooy dafay wëlbatiku. nit ki mën na xëy di jullit gontu di ab yéefar kazalika mën na gontu di ab yéefar xëy di ab jullit. moo tax ñuy wax nañ ne xol li tax ñu koy wax alqalbu mooy wëlbatiku bi muy wëlbatiku. soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan bi yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na faral di ñaan bi lu baree bari. bokk na itam lii tax borom xol bi ne xolam nekk xol bu mucc mooy di tuub bu baree bari. bokk na ci lii tax borom xol bi xolam nekk xol boo xamante ni xol bu mucc la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.